man maay Fatima Zahra Ousmane Sonko barki Seydina Mohamed kenn joxuñu dërëm ñun ñoo fi indi suñu bopp ñëwuñu fi pour xaalis ñëwuñu fi pour dërëm ñoo bëgg Sonko suñu biir xol barki Seydina Mohamed Ousmane Sonko yal na la yàlla aar lépp lay ut sa àdduna yal na ko suñu borom may barki laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah suñu rey ni fii nga nekk fii Sonko est bon pour libérer la région de Tamba. On est fatigué avec le pouvoir. La région de Tamba doit avancer. La région de Tamba doit avancer avec Sonko. Et vive notre part. Vive notre part. C'est vrai que nous avons une journée très très chargée.